jour de match la ñu wax alors mu di match bi nga xam ne tey moom mooy opposé le Sénégal face à la Côte d'Ivoire alors nee nañu leen ak My Sénégal TV dara du leen rëcc dañuy ñëw bu joueurs yi nekkee ci terrain bi supporters yi nekk ci stade ba supporter ñu nekk fii ci Sénégal doxantu ci mbedd yi war nañ li nga xam ne moom mooy préparation match bi fii la ñu nekk ci village artisanal gars yi ñu dem doxantu xool ñi ci magasin yi xool ñi ci mbedd yi xool gars yi nan la ñuy waajee match Sénégal bi tey ci ñu dem Kra maa ngi lay jaar waaw man zéro ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax. alhamdulilah alors yow sénégalais nga waaw man sénégalais. sénégalais nga mais yow da nga may xaw a nduróog beneen nationalité nu mu demee noonu non man sénégalais. ah sénégalais nga alors tey nga ñëw def sa maillot ba mu baax fas yéene supporter Sénégal nan nga gisee tey match tey bii di ñëw incha allah. waaw match la bu am important match la bu nar a compliqué. nga xam nga ki ñuy joué dëkkam la nekk teg si moom moo organisé tamit moom tamit match bi tey da koy jaral loo xam ne sénégalais nañ bañ jàpp ne ñoo ko mën na. mais damay bëgg ñu bàyyi ci xel parce que match bu métti lay doon. match bu métti lay doon mais lan moo tax nga mën a wax ne match bu métti lay doon alors que ñun dañu am 3 matchs 3 victoires génn ak 9 points. Côte d'Ivoire génn ak 3 points fan nga mën a sukkandiku ba mën a wax match bi day métti. ni mu qualifié. daf ci dal donc léegi xam nga match bi da koy xaw a jaral quoi. xam nga qualification bi moom yaakaaru ko woon tekki dëkkam la nekk. donc moom match bi ni muy ñëwee dafay xaw a wute ak yeneen match yi donc loolu na ko Sénégalais yi bàyyi xel. yow loolu nga gis. loolu kese laa gis. loolu nga gis match la bu am important match la bu compliqué. mais boo ñuy wax score ban score moo na sa xel. bon man 1-0. 1-0 pour qui. pour Sénégal. jaajëf waay jaajëf. ñu ngi lay fay. di la ziar bu baax. yàlla nangu ziar. fii mel na ni dafa sénégalais de trop de ndax y' a beaucoup de maillots y' a les couleurs du Sénégal ak nu mu demee noonu tey. yàlla sant yàlla rek ñu préparé suñu ndam rek ñu doon Côte d'Ivoire yàlla may ñu ndam rek ñu jël lu ñu jëloon rek ñun ñëpp ñu ngi koy pare di ko supporté incha allah ñu fekkee ko tottal ko rek yàlla defal ñu jàmm ak salaam. yéen tamit ñu ngi leen di remercier comme seen liggéey li ngeen di def tamit. ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. dañuy ñaan yàlla rek ñu am ndam bu rëy jëlaat coupe bi indiwaat ko. te incha allah loolu la yàlla di def sax. ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi nañu jàppalante rek. est-ce que am nga yaakaar ne match bi dina yomb. non match bi du yomb de. gis nga ne du yomb daal. du yomb foo ko teg. dañuy xam ni ku ñuy tesanteel moo organisé te biir dëkkam la. ñu daal dañuy ñaan yàlla rek am ndam rek si kawam ñu génn si Côte d'Ivoire xaaraat ñeneen ñi te incha allah yàlla loolu lay def sax waaw Sénégal ki gañ incha allah bu neexee yàlla yonent bi. ban score nga yaakaar. 2-0. 2-0. incha allah. nee na 2-0 la yaakaar. 2-0 la Sénégal ak Côte d'Ivoire bi. waaw loolu laa wax ni ma ko gisee daal xam naa ne day rafet rek comme lu ñu doon def rek la ñuy def 3-0 la ñu leen di door jeex na. alors yow am nga yaakaar bu baax que ni Sénégal dafay dóor facilement Côte d'Ivoire. man musuma ñàkk am yaakaar coupe bi sax ci boppam dañu ko indi. waaw. alors tey bu fekkee yow da ngay def benn analyse sa équipe bu Sénégal ak équipe bu Côte d'Ivoire puisque ñun dañoo génn ak 9 points ñoom ñu génn ak 3 points nan nga gisee loolu. comme li ma la wax rek ñun kay gañ nañ boo pare aw ma ci ñaari kenn daal. Sénégal rek laa wax 3-0 lañu leen door. 3-0 yi leer. wallahi gis ngeen ko nee na 3-0. waay loolu laa gis de. loolu nga gis. 3-0 lay door. incha allah coupe bi sax yi boppam dañu ko indi. waay. waaw mais grand maa lay jaar. maa lay delloo ziar. nu mu demee nii gars yi yéen da ngeen a sénégalais nu mu demee noonu. mooy yoon di ñaan yàlla ndam rek. waaw di ñaan yàlla ndam bu sedd guy. waaw yàlla may ñu ndam bu sedd te am na ci yaakaar bu baax booy ay jàmbaar leen yàlla na leen yàlla defal jàmm defal leen xiwal ci barke Seex Xadim. amul ragal li ñu am ndam bu neexee yàlla. amul ragal alors ban analyse ngay def Sénégal génnee 9 points Côte d'Ivoire génnee 3 points match yi ñoo war a dara tey ci huitième de finale ban analyse ngay def foofu. waaw dafa nekk match boo xamante ne Côte d'Ivoire ñëpp dañu yaakaar ne toog na yàlla dimbali mu ñëwaat ci course bi kon du match bu yomb daal. waaw dañuy nag booy tax nga xam ne match bi seen coupe mi soog tàmbali. ndax léegi dóor mu toog la. waaw ñu xam ne match boo xam match au sérieux lañ koy jël match tactique la match course la Aliou Cissé ñu teel booy waaw teg ba 11 normal yàlla may ñu ndam daal. yàlla may ñu dem waaw. ayca yow daal yaa ngi waaj bu baax daal. pare na am nga ci yaakaar. bu baax kay. dafa leer grand maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi jaar baax ñu ngi jaar baax ñu ngi leen jox sa wàccuwaay tey moom macha allah. alors tey Sénégal di football ak Côte d'Ivoire donc muy ñaari équipe yu mag yoo xam ne kii dafa génn ci 9 ki génn ci 3 points alors ban analyse ngay def foofu tey. analyse bi may def bo match bi du yomb match bu difficile lay rek mais ci kattan yàlla équipe yi ñëw fii yëpp bu soobee yàlla équipe yi ñëw fii yëpp Sénégal moo ci gën a taxaw te ndam bi incha allah ci Sénégal lay yem bu soobee yàlla.
alors tey bu fekkoon dañu la yóbbu ba ci joueurs yi nga taxaw coach yi taxaw ñëpp taxaw kan ngay yedd wala boog ban conseil nga leen di jox. li ma leen di jox conseil bi ma leen di jox ce sera simple nañuy am discipline am yar fu ñu leen ni ñu leen xamee rek nañu continuer loolu bu ñu leen toppee ci seen progression yi ñuy def nañu jouer seen football rek bu ñu jouer seen football rek incha allah ndam bi Sénégal lay ñëw incha allah. dama bëgg nga wax ak ñaari nit kenn ki Sadio Mané la kenn ki Aliou Cissé kenn ku nekk loo koy wax. Aliou Cissé li ma koy wax bon na dalal bu xelu booy yi bu ñu leen jox bu ñu leen teg benn pressing bu ñu leen teg benn pression nañu leen bàyyi ak seen mën-mën bu ñu leen jox benn pression bi seen kaw lay nekk ñun seen dëkk la ñuy ñëw lañ leen fekk bu soobee yàlla incha allah ndam bi Sénégal lay ñëw incha allah. bu dee Sadio Mané. Sadio Mané li ma koy wax bon Sadio Mané waaw lu ma koy wax parce que moom mu ngi def liggéeyam parce que na gën a góorgóorlu parce que match bi moom match bu du yomb parce que équipe bi nga xam ne dafa génne kii nu mu tudd difficulté la génne bu ñëwee day gën a motivé wu te en plus encore dëkkam la nekk moom na gën a dalal booy yi parce que mooy leader bi li mu wane Coupe d'Afrique commencement ba fin nga ko wane encore bu ko wane incha allah yàlla dinañ may ndam incha allah. yàlla dañu mën a def ok merci beaucoup. merci. alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla waa ji dafa am luñ ko dénkoon li ko ci wax rek dafa am luñ ko dénkoon moom la ñuy dem jëli rek si kàttanu yàlla dina ñëwaat nag pour deuxième fois ci barke alxuraan ci barke salaatul fatiha. mais am nga yaakaar que ni Sénégal dina doon facilement la Côte d'Ivoire. waaw actuellement nii moo ko mun bu yàgg ba dama doon werante mais actuellement nii Sénégal moo mun gars yi fi nekk yëpp. mais foo ko teg. bon fi ma ko teg c'est simple maanaam muyee la mayoo système bi naar yi dañu doon nax ñeneen ñi dañu doon nax ni ñuy fubale mais léegi xam nañ ne affaire bi fubal bi wax arbitre bi la gëdd ko ñëw taxaw ci kanamam ne ko lii am na tiiral lii defal nii yaa dégg loolu la gars ñun Sénégal dañuy yàgg sonn si fubal ñun ñi nga xamante ne dañu bëgg sport ñun ñuy bëgg sport dañu yàgg fubal di sonn mort subite société ñun la njëkk a dal yeneen ak yeneen ñuy sàcc si arbitre ñun la dal yaa ngi dégg ñuy dem si terrain ñun la dal ñun sportif yëpp Sénégal dañu demoon ba découragé ndeysaan yaa ngi dégg mais fu ñu découragé nag ndeke yàlla foofu la ñëwee nag ne da ngeen di am dara léegi nag xam nañ yoon bi incha allahu rabbi dañ ciy jël waaw. bu fekkee da ngay joxe score ban score nga yaakaar tey. bon booy bi nee na 2-1 mais daal non booy bi nee na 2-1 man daal 2-0 laa gis. 2-0 nga gis. waaw moom laa gis. ak lan. grand tu as porté un très joli maillot. comme bi waa ji sol rek man moom laa sol ah. comme bi waa ji sol. waaw alors tey ngay supporter sa équipe muy Sénégal alors ban nga ñu wax tey lan nga gis te match bi wala lan nga sentir tey. non lu ma gis xanaa gagné rek laa gis ah. grand yaa ngi sol maillot Koulibaly bu nice. waaw dëgg la. lu mu demee noonu da ngay supporter Koulibaly mooy sa jour wala lu mu demee. non man Koulibaly laa sant sax. moo tax ngay waaw fii laa juddoo yoroo fi. alors yaa ngi waaj match Sénégal bi tey. waaw te lébu laa ni match Sénégal moom saa yu dem ret saa yu fubal yaa ma gën a xam man moom damay daw géej gi. da ngay daw géej kenn du la gis. géej du ma ko sax jege. waaye li jàmm la Sénégal bi fubal jën du am. nu mu demee noonu non c'est que kii bi moo laaj loolu quoi jour bi. xam nga jour bi moom Sénégal buy fubal gars yi dañuy activité yëpp dañ koy arrêté jublu si Sénégal ñaan ndam li ñëw mais su ko weesoo après si liggéey bi la ñuy jubluwaat. dëgg la tey matchu tey bi noo ko gisee tey. matchu tey bi kon li ñuy wax jour yi rek instant bi fubal dafa toll foo xamante ne amul sama dëkk la amul du sama dëkk ku mun rek si biir pelouse bi lay xewee lépp te instant yi 2-0 lañ gis moom. 2-0 nga gis. 2-0 day dugg. mais ku la wax loolu xam nga da nga nekk ci géej gi ndax yow géej gi da nga faa gis la wax 2-0 wala nu mu demee noonu. non pas gis sax dinañ leen dugal seen temps fort moom lu wér laa la wax moom. ah bon. waaw lu wér. alors boo amee conseil booy jox sénégalais yi loo leen di wax. li ma leen wax non sénégalais kenn waratu leen jox benn conseil parce que ñoom lépp xam nañ ko si àdduna amul dara loo xamante ne war nañ leen ko mën a wax fii moom ku fi juddoo moom kenn du la wax ni lii nga war a def xam nga loo war a def. dañ ñoom nag ñoo war a dem wane seen bopp foofu xam ne ñoom Cameroun fii kii Côte d'Ivoire am na lu ñu leb bor bi dañ ko war a fay seen biir dëkk loolu laa leen di yóbbante pour ñu wax ko. dafa leer. waaw dafa kese Sénégal ret yow. Sénégal rek.
salaamaaleykum maa ngi leen di ziar maa ngi leen ci jàmm. jàmm alhamdulilah. alors alhamdulilah tey Sénégal di joué ñi nga xam ne ñoom ñooy Côte d'Ivoire alors tey ban analyse nga def ci match bi. ndam rek la ñuy am nag. waaw bu ñu tiit bu ñu ragal ay góor lañ comme ñoom ay nekk fii naan Côte d'Ivoire nii Côte d'Ivoire naa dara ndam rek Sénégal Sadio Mané rek la ñu wax waaw. alors booy jox Sadio conseil loo koy wax tey. bu may jox Sadio conseil. bul am dara looy tiit ci terrain bi defal lépp li nga war a def waaw. waaw alors yéen daal pare ngeen daal. pare nañ Sénégal moom ñun pare nañ. waaw ban score ngeen gis ban score. sport bu doy. waaw. yow ñaata nga gis nga 2-0 laa gis bu ñu defee ndànk bu ñu deful ndànk 2 mi-temps 4 tas. déedéet waay. waaw. alors kon pare ngeen daal. yàgg na. Sénégal dina dóor fu mu toll nii ndam li mu ngi suñu poos. mu ngi suñu poos. waaw yàgg na loolu amul lu ñuy xaar. ndam rek. amul tiit amul ragal billaay wallaay dañuy dóor. ndam ca kaw ca kanam barke Serigne Touba dóor rek la ñuy def waaw. mais tey dafa mel ni da ngeen ànd ak xadar ci match bi tey dafa mel ni ku leen gis xam ne da ngeen a am confiance nu mu demee noonu. waaw parce que danoo kontaan ci li passé te wóor na ni li ñëw mooy dàq li ñëw mooy dàq li passé. loolu la ñu xam noonu. am nga ci yaakaar. am nañ ci yaakaar bu baax a baax. ban score nga gis. xanaa ñaf duma rek duma dong laa gis ñaata bii lay doon. man de pour man à peu près li ma jàpp mooy 2-1 waaw. te yow daal foog nga may Côte d'Ivoire benn. waaw mais nag dañ leen yërëm ay dëkkandoo lañ nag boo leen defee lépp day metti de waaw Guinée bi ñuy football ak Sénégal loolu laa leen wax dama leen ay waay yërëm leen ay suñuy dëkkandoo la dégg nga fu la fa demee daal yërmande ngay dawal yërmande rek laay dawal waaw wax dëgg yàlla nag da cee baax ndax fi mu nekk nii lii moom pola suñu jógee ci po mi ëllëg ñooy bokk nekkaat fii rek te xam nga luy tàngal ay xol daf fee baaxul daal parce que léegi dama bëgg nga jàkkaarloog sénégalais joueurs yi nga wax ak ñoom ñu dégg la ne leen ngir yàlla dañ yërëm ñi buñ leen def nañ leen def ndànk waaw nañ leen dimbale rek ngir yàlla dóor yu métti yi moom day ëpp nag waaw parce que nit ki escanté ko ba bu fi jógee dootul mën a am benn njariñ moom kooku moom wax dëgg yàlla day métti moom nañ leen yërëm ndax ñun ñëpp ñoo bokk Afrique ay dëkkandoo lañu nañ leen yërëm rek waaw bu ñu leen waree def fukk nañ leen def juróom rek bàyyi leen a juróom yi waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum waaw supporter yi baa waaw mais kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah yaa ngi waaj match Sénégal bi. moom maa ngi koy waaj bu baax a baax. alors ku gis drapeau bi xam na tey da nga ànd ak xadar. 3-0 laa koy dóor bu ko yàlla. 3-0. maa la ko wax loolu nga gis. loolu laa gis. yaakaar nga mu yomb daal. non bëri bukk ak mbaam la. mais dégg naa taxi yi tey gratuite la. amul fay. amul fay. amul fay. prime la prime. prime la waaw waa kay jaar bu baax a baax. alors patron maa ngi lay nuyu di la jaar. maa ngi lay fay. maa ngi ci jàmm. bu baax macha allah. alors yow dafa mel ni jaaykatu maye bu mag nga de. jaaykatu mag bu mag sax jaaykatu bu mag laa waaw. waaw parce que dañu toll fee gis maye yu bëri la. waaw c'est vrai waaw. alors ñoo ngi ci dugg ci match bi dugg ci bisimilah rahmaani rahim bugg ci génn alhamdulilah rabbil alamin vraiment am nañu yaakaar bani aadama na yaakaaram lam ak ñaanam nan réew mi lañu am vraiment boobu bi mu ñëwee ba léegi ñoo ngi ñaan di jaay ay mayo di jaay ma ji si jur suñu bopp aussi. léegi mën naa xam benn affaire match yële passé wala boog avant CAN bi di commencé ak bi Sénégal amee ndam bi passé bay waajal nan ngeen gisee vente bi maanaam mi ngi progressé wala. mu ngi progressé nit ñaa ngi jënd mayo yi bon équipe baa ngi intéressé wu nit ñi ñëpp ñu ngi ci dugg mag xale jigéen góor ñëpp ñu ngi ci dugg parce que ñëpp ñu ngi jënd mayo yi ñu ngi waxtaanee match yi. oui vraiment xam ne léegi affaire bi intéressé na gars yi bu baax a baax incha allah. intéressé na gars yi bu baax alors yéen jaaykat yi maanaam dama bëgg a xam psychologiquement risques yi ngeen di jël nan lay demee ci seen côté da nga gis ku jënd maay yu bëri des fois risqué maanaam nu mu demee noonu. oui c'est vrai addina moom lépp risque la addina moom lépp risque la tout est risqué parce que addina moom ku risqué wul dara doo am dara noonu aussi nit ñi aussi dañuy am suñu jël suñu xaalis bëri jënd ko may yu bëri yaakaar bon ñu ñaan aussi. pour équipe bi jar comme ça mayo yi mooy mën a jar parce que loolu aussi parce que ñu ni dañ génnee sax ay sarax dañuy def lu mu la naax loolu secret sénégalais la bon ñun dañuy génnee même ay sarax di ñaanlu rien que pour équipe bi gagné te kooku duñ ko wax kenn te aussi boo seetuñ ci asa jaay mayo mais dañ seet vraiment réew mi lañ seet dañuy def ay sacrifice yu rëy def ay sarax di ña xëy jóg guddi di ñaan di pour équipe maye jar rek pour rien que équipe bi gagne non pour équipe bi mayi moom ala kulli haal équipe bi su dee door day jar mais nag ñun réew mi moo ñu gën a soxal ko mayo yi moom wax dëgg yàlla
alors réew mi leen gën a sonal bu ngeen gën a soxal que may alors bëgg naa xam concernant mayo yi ñu floqué yan mayo kan moo gën a jar jamono ji. bon nun man damay jaay mayo sans numéro ñoom ñoo gën a jar parce que jaay mayo bi am numéro daf lay sonal. lan moo ci ne ban mu lay sonal. parce que dañuy bëgg jour bi ak jour bi ak jour bi yooyu yëpp nga jaay mayo sans numéro nga avancé moo gën nga tardé bi quoi. moo gën a noppale. moo gën a noppale waaw. yow loolu nga gis daal. moo am sax. alors score tay bi lan nga sentir ban score nga yaakaar. ñoo ngi ñaan yàlla jàmm rek yàlla lépp lu mu dogal ñu sant ko ci mais ñoo ngi ñaan yàlla gagné. mais ñaata nga bëgg ñu door ko ñaata. non bon score moom man aw ma kii nu ma gën a diisee rek moo ma gënal. franchement c'est la vérité. amul yërmande. maa ma yërmande ci loolu moom su ma dee ñaan yàlla damay ñaan yàlla lu bëri waaw damay ñaan yàlla lu bëri yàlla jox ma lu bëri parce que yàlla dafa oomal waaw kon donc man du ko ñaan lu tuuti waaw damay ñaan lu bëri man damay ñaan yàlla may ma jox ma coupe bi indil ma ko fii jox ma yeneen coupe parce que yàlla mu yore moo bëri waaw. daan nga. yaa ngi supporté Sénégal yaa ngi supporté. man Sénégalais. grand dafa mel ni yaa ngi supporté de. oui bien sûr maa ngi supporté Sénégal sama réew. waaw tey moom Côte d'Ivoire moom il faut nu wan leen ni waaw ñun moom nous sommes les lions de la Teranga quoi waaw. alors tey ñuy joué Côte d'Ivoire di équipe boo xam ne ñun ak ñoom bokk ñu ni ñu génne. ñun dañu génne ak 9 points ñoom ñu génne 3 points alors ban analyse ngay def tey dina yomb wala du yomb. bon analyse bi ma am ci match bi tey mooy match bi moom ku jàpp ne nga yomb yaa ngi nax sa bopp. parce que bien évidemment que Côte d'Ivoire difficilement la génne mais aussi ñoom ñooy comme ni ñu ko waxee les pays de l'hospitalité ñoom ñooy ak public bi aussi da ciy joué donc je rappelle que les Lions de la Teranga du def lu naan lu jël match bi comme ni ñu daan jëlee yeneen match de poule yi waaw lu jël match bi comme ni ñu daan jëlee match de poule yi waaw gagné waaw def preuve de wane seen bopp quoi. waaw man daal loolu laay xaar ci ñoom te j'espère que incha allah dinañu indil ndam li jusqu'à la finale quoi. gis nga loolu quoi. gis naa loolu quoi avec Sadio Mané Iliman Ndiaye Cheikh Kouyaté daal comment dirais-je Lamine Camara dina indil ndam li incha allah. du yomb. gis nga ne du yomb daal. du yomb ca kaw espoir. score ñaata. score bon je dirais 2-0. oui 2-0. 2-0 oui. jaajëf merci. grand maa lay nuyu di la ziar. waaw ku baax ñi lay ziar. maa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax kay. alors tey ñu gis la xam ne vrai sénégalais nga ne grand nooy waaj a match bi tey. waaw match bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax ñu ngi koy waaj bu baax a baax parce que tey dafa nekk match boo xam te ni xam nañ ni du yomb mais lu métti gars yi dañuy jël ndam li incha allah rabbi. dañ ko jël incha allah rabbi. en tant que commerçant ngay jaay ay affaires yoo xam ne boog ay matériels yoo xam ne donc pour supporter la nan nga gisee tey vente bi par rapport ak yeneen jours yi passé. waaw tey moom alhamdulilah par rapport ak yeneen jours yi parce que jour bi Sénégal def moom wax dëgg fa yàlla moom gars yi dañuy jënd bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax affaire yi mi ngi wàññeeku bu baax a baax. kon yow boo sañoon ñu dem ba final. waaw dañuy dem ba final parce que bu demee final rek affaire yi gën a baax. day gën a jar day gën a jar incha allah. jaajëf. ok frère merci beaucoup merci. sant yàlla bu baax mon ami. dégg naa yow yaay faral di reporter match Sénégal yi. waaw le Sénégal qui joue avec une extraordinaire journée avec Côte d'Ivoire c'est une journée extraordinaire mais Sénégal mooy boobu moom. xamee ngeen baat bi xamee ngeen. waaye lay Bafana. mais grand tey doy waaj a bat Sénégal. non tey moom avec Sénégal moom tout est possible maa la wax lii tey moom xumata dagan lay doon. waaw. ñu joué ak équipe bu mag muy Côte d'Ivoire tey lan nga gis. pays organisateur la mais ragaluñu loolu nous sommes des Sénégalais nous sommes des lions. ragalu lion nag mooy buuru forêt bi jeex na kon yaa ma gën a xam. nous sommes pas peureux mooy na muy. alors score bi lan nga gis tey ban score nga gis. bon non tey moom wax dëgg yàlla bu ma sañoon nag ñu def 2-0. 2-0 waaw. loolu sama bëgg-bëgg la quoi. 2 doy na la. 2 doy na ma sëkk 2-0 te incha allah mooy am. lan ngay wax joueurs yi wala lan ngay wax coach bi. waaw mais joueurs yi li ma leen di wax daal mooy ñu jàpp te ba bàyyi xam ne seen frères yeeg sœurs yeeg ñu ngi seen ginnaaw jàpp te ba bàyyi coach comme d'après dañ déggulante rek l'union fait la force. jeex na Sénégal sa kanam. jeex na anglais nu mu ko waxee l'union fait la force. ah non no speak English my brother you speak Simon. small. yeah. jaajëf. alors tey nga def sa maillot bu nice teg sa maillot nice aussi di jaay alors en tant que jaaykatu maillot nan nga dundee tey match bi. waa di ko dund comme ni ko Sénégalais yi di dundee rek tey xaar incha allah suñu borom may ñu ndam ndax jàpp nañ ne tey ndam rek la ñu war a am. ndam rek la ñu war a am waaw incha allah. loolu daal Côte d'Ivoire nag defet rek la war a am. Côte d'Ivoire waaw loolu laa gis nag defet la war a am parce que vraiment ñun ñoo gën a mérito ndam li Côte d'Ivoire quoi vraiment.
ndax ñun 9 points lañ génnee avec manière kee gis nañ ñun génnee dafa wékku ci kii dóor pour mu mën a dem kon jàpp naa ne ñaar yoo duñ benn waaw ñun war na mën a ñëw taxaw gëm wan ko ne ko match retour lu ñu andi dëgg la tegal ko lu métti gañe ko dem yoonam amul sama parce que football moo jeex léegi ay sama dëkk la du sama dëkk. dëgg la alors may vente bi nu mu demee mi ngi gën a dox wala. waaw mooy non instant bii nag sénégalais mën na ni lu xaw a ragal par rapport ak match de poule bi la doon gën a dox te xam naa ne ñu bëri dañuy bàyyi ba peut-être Sénégal génn ñu doog a ñemewaat affaire yooyu noonu daal mais instant yi moom xaw na taxaw su ma la waxee dëgg rek par rapport ak match de poule yi waaw. nga daal pare nga pour match bi daal. non pare nañ pour match bi. ban score nga gis. waaw non mën nañ ko dóor 2 nag. 2 lay doon waaw incha allah loolu laa mën na nekk daal incha allah. jaajëf li nga xam ne moo di réaction wu sénégalais yi alors ça montre que ni ñu ngi waaj li nga xam ne moom mooy match bu mag bi tey ci Sénégal ak Côte d'Ivoire alors bés bu jot nag dinañu ànd ak yéen ànd ak My Sénégal TV chaîne bi ngeen bëgg chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp kenn tànnalu leen ko yéen a ko tànnal seen bopp ñu nag yéen ci Sénégal dara du leen rëcc muy match Sénégal muy bépp événement boo xam ne dafay am fii ci Sénégal di ngeen ko am si tàng bi à travers My Sénégal kaa ñu dem ayca ba beneen yoon